Kepp ku koy xarab réew mi ngay xarab. Ndax président nelawul, yandoorul. Président lépp lu ko yitteel mooy askan bi, mooy réew mi. Ñi amul tali, tali nan la ñuy def ba am tali. Ñi amul hôpital, nan la ñuy def ba am hôpital. Ñi amul ay université, nan la ñuy def ba am ay ndaw yu mag set yu nekk ci biir gox ko xaar bi. Ñii ay député lañu, ñii ay donc ma soeur Fatta dama lay encouragé. Ci turu président Macky Sall maa ngi lay félicité. Ci turu parti bi ñu ngi lay félicité di la encouragé. Ndax alal dafa neex ci xol. Te politique ku généreewul mënoo ko. Politique ku xamul joxe mënoo ko. Politique ku yeewalul mënoo ko. Boo wootee fukki nit muy la rek ça veut dire que am na loo xam ne am nga ko muy dënnu bu yaatu. Te loolu bu newutoon ci yow nit ñi duñu toog 3 heures ba heure bi di la xaar. Donc dama lay encouragé. Président sant na la, gërëm na la. Ñun ñëpp ñoo seetaan sa mobilisation bi su président ñëwee. Loolu bu passé fi ñu nekk nii man mii di wax ak yow 2014 laa jël mairie bu Diaré. Mu nekk commune boo xam ne am na 35000 habitants presque. Nekk 73000 am moo 23 villages. Ba ma koy jël xale bu ndaw laa woon xëy na amagu moom sax 35 ans. Waaye Fanta góor baax na jigéen baax na. Jom rek a am solo ak liggéey ak xam li président ba di nga nekk ci. Maa ngi lay ñaanal fu dee lu lay jig lay doon yàlla la ko suñu borom defal.